démb ñu ngi woon fële ak barki démb yëpp ci li nga xamante ne mooy kër Fatou Kiné mi nga xamante ne dañ ko faat ñu def waxtaan ak li nga xam ne mooy famille mais tey ñu ngi fi nga xam ne mooy Pikine fi mbir mi awee mais ñu ngi toog ak kenn ñi nga xamante ne ñooy Pikine yi ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy ci côté xaas Eyes back on the ball, body position open, to invite defender towards you. Quick body feint, quick kick to get away. Perfect shot. Information daa am lu mu la jaral parce que da nga koy jox àqam waaw ñëw nga fii ci bërëb bi fii ci place bi ñëw dékkuñu micro sañu ñoo bañ ndax ndongoloo wax na ko balaa ngaa xam ki la bëgg nga nekk ci ay tolof tolof ci mujjoo ñu naan xaasim Hands again to figure out where the defenders are placed. Eyes back on the ball, body position open, to invite defender towards you. yàlla rek a xam Quick body police bi feint, nekk nii yàlla def mu nekk police scientifique another ak defender. police yi Perfect nekk shot. fii Sénégal ñu ngi def seen liggéey xëy na ba trouvé ni que moom la kon ñun duñ taxaw fii di ko teggil benn tuuma ci loolu parce que bakkan dafa foor bakkan dafa foor parce que mënul metti ba gën a metti la ñuy ñaax Scans to see where his te teammates are. dañuy delloo xel yi si yàlla Scans again to figure out where the defenders are placed. Eyes back on the ball, body position open, to invite defender towards you. mais lii daf ma def surprise Quick body feint, big kick to get away from another moom ki nga defender. xam ne mooy Perfect xaas ba shot. moom mi def jëf ji comme xëy na am nga loo xamante lu bari mu nga koy wax ci moom ban façon nit la moom xaasim ba nit ku correct nit ku jàpp ñaamuram intellectuel Scans to see where his teammates bi muy are. nekk Grand Thiaroye papam di Scans nekk again to figure militaire out where the mu fay defenders dëkk are ñu placed. fay ñëw di fa Eyes football back on the ball, mu del si waat body kër maamu position fii suñu open, koñ to invite kon defender kooku ñoo towards you. juddoondoor yaroondoor li ñuy tooñante Quick sax body feint, maanaam ko grand bi big naan kick to grand bi get ñu away ñuy from werante another ko mag defender. chaque Perfect jour si shot. détail loolu lañ doon dund ñun loolu lañ xam mais jamono bi dafa tos abum dafa tas man dama Scans to xamul see where his lan la teammates quoi are. billaahi wallaahi xaw ma Scans lan la again to exact figure out da where ngay the gis nit defenders sax are nga placed. toll ka nga xam ne yaa Eyes ngi back yëngu on ci the affaire ball, sécurité body wala ngay dox position ci non à open, la to violence invite defender am defkat towards yoo you. xamante ne dañuy nekk ci dëkk bi di la jéem a localiser di Quick wax body kii la feint, kii indicateur la big kii kick to policier get la away kii from nii la another ñooñu dañ defender. leen war a Perfect shot. localiser parce que ñooñu ñooy defkat yi mënuma gis abu day waxkatu dëgg day bañ ko def lu ñaaw nga eenal abu kooku dañ ko war a localiser identifier ko ngir ëllëg su kooku dara dalee ko wala lu ndaw xoos ko ñu dem jëli ci ñooñu Scans again to mais figure yàlla out sutural where the nañu ko defenders are ñuy placed. sant yàlla Eyes back on the ball, body position open, to invite defender towards you. emprunté yaa ngi fépp rek jaratul Quick tiit body feint, ba xam ne mu big boolee kick wadd rek to dina get wadd away from another bu ko yàlla defender. tuddee rek Perfect dina wadd shot. waaye dañ ñaan mucc parce que mucc abu dafa jafe jamono ji dafa jafe billaahi dëgg la moom li nga xamante ne mooy xaasim ba ci information yi nga xamante ne ñu ngi koy dégg ci fan yi yu bëree gis ñu kenn ko xamante ne xaw na koo jege def sotti ku dul yow te yaa def sotti bi ñu fekk la fii nag ñuy def Scans again to figure out where the defenders are placed. Eyes back on the ball, body position open, to invite defender towards you. Quick body feint, big kick to get away from another defender. Perfect shot. moom moo ko doon ziar rek affaire yooyu noonu yu bëree ñu ngi ko ciy dégg daal. waaw xam nga ñun yàlla dafa def tey jii nii ñun dañoo bokk ci dëkk bi Scans muy to ci see côté where his autorité yi muy ci teammates côté are. homme de loi muy ci côté droit Scans again to figure out where the defenders are placed. mais comme Eyes back on the ball, body position open, to invite defender towards you. ngay toll ci loo xamante ni sa domaine yeegul foofu Quick body loolu feint, day def entre big parenthèse kick to get li away may from another waxtaan mooy defender. fat Perfect shot. maa ngi ñaan suñu borom defal ko njëggal yi gën a kawe njëggal yi gën a kawe parce que lii metti na torop te metti lu ko nag moo tax ma jël kàddu nii di wax waxee Scans ko again to defal figure kenn out where the wala defenders are justifier placed. kenn noonu Eyes back on the ball, koy wax body carrément position pour que sunu open, réew to ñu invite jëlaat suñu defender matuwaay towards you. parce que man xamatuma ban Sénégal lañ Quick nekk body aussi feint, te et puis big tamit kick to nañ get bàyyi away doom from jàmbur yi ñuy another xabtal defender. Perfect shot. ñuy xabtal doomu jàmbur yi da ngay jàpp sa ñàmbur defoo waxoo ñu dem ci sëriñ bu njëkk dañ daan dem ci sëriñ ngir liggéey la nga dof mais xam nañ ne Scans amatul again to sens parce figure que boo out dafay where the génn nga ci defenders are placed. population bi Eyes back on the léegi ball, non dafa am beneen body phénomène position bu ñu open, indi to mooy invite kii defender na dem towards you. abu mi deful dara mu def ko jëf ju ñaaw internet yi Quick wër ko body feint, abu big loolu
abu Perfect shot. nañ xoolaat taxawaaye abu te bépp association malfaiteur bu nekk ci ay koñ ak ci ay mbedd nit ñi nañ fexe ba association boobu ku si nekk am image yu ñooñu ñu garder ko un jour viendra képp fu ci def Scans ñaaw again to ci sa figure image out boobu where the noonu ñu defenders are génnee ko placed. ngir lan Eyes ngeen back wane on yaa the defoon ball, lu ñaaw body lii position open bàyyiwuma sa to bopp invite defender towards bàyyiwuma la him. bàyyiwuma keneen képp ku munti arrivé Quick body su feint. boobaa yoon def Quick liggéeyam kick to yoon get c'est away très from simple. another defender. Perfect shot. Khassime Ba ki li nga xamante ne mooy ki nga xamante ne mooy Khassime Ba kañ ngeen di gisante ak moom. Khassime ñu ngi gisante samedi commissariat Pikine Scans to see where his ñu teammates gisante are. samedi commissariat Pikine Scans again to figure out where the defenders are placed. Eyes back on the ball, body position open to invite defender towards him. Quick body feint. Big kick to get away from another defender. Perfect shot. parce que man la xew fekkuma fa de la xew fekkuma fa wax fa dëgg neex yàlla fekkuma fa te xaw ma nu mu demee mais ci rafet njortu rek la ñuy waxee. Scans again to figure out where the defenders are placed. Eyes back on the ball, body position open to invite defender towards him. Quick body feint. Big kick to get away where his teammates are. Perfect shot. Scans again to figure out where the defenders are placed. Eyes back on the ball, body position open to invite defender towards him. Quick body feint. Fake kick to get away from another defender. Perfect shot.